daal leen ak jàmm tey nag ki leen indil mooy seen grand champion le professeur de Lansar Tidiane Faye. Tidiane nag mi ngi dugg ci arène bi ci saison 2003-2004 ba premier combat am nag mi ngi ko bëri woon ak Eumeu Sène Junior waaye malheureusement pour le jeune Tidiane Eumeu Sène Junior def ko daan infligé ko première défaite am ci carrière am mu jóge fa dugg ci saison 2004-2005 ba bëre ceeg Lassana daal di koy daan infligé ko deuxième défaite am ci carrière am Tidiane jóge fa ba tey ci saison 2004-2005 ba bëre ceeg mbër bi ñu doon woowe Yaya daal di ci daan Yaya nag am ci première victoire am ci arène bi jóge ci Yaya dugg ci saison 2005-2006 ba bëre ceeg Laye Mané waaye malheureusement pour Tidiane Laye Mané def ko daan infligé ko troisième défaite am ci carrière am mu jóge ci Laye Mané nag ba tey ci saison 2005-2006 ba bëre ceeg benn technicien bu ñu doon wooyee Sakadior numéro 2 Sakadior daal di ci daan le jeune Tidiane infligé ko quatrième défaite am ci carrière am Tidiane jóge ci Sakadior ñu joxaat ko beneen lutteur Guédiawaye ba tey ci saison 2005-2006 ba ñu ko doon wooyee Double Less numéro 2 waaye malheureusement encore une fois pour Tidiane Less 2 def ko daan infligé ko cinquième défaite am ci carrière am Tidiane jóge ci Less 2 nag daal di defaru jiwaat ba tey ci saison 2005-2006 ba génnee ci en beauté nag après 3 défaites yi mu tegale ci même saison bi bëre ceeg Rock Mbalax numéro 2 daal di ci nag daan Rock Mbalax numéro 2 mu doon deuxième victoire am ci arène bi mu jóge ci Rock Mbalax nag dugg ci saison 2006-2007 ba bëre ceeg Ousmane Toucouleur daal di ci daan Ousmane Toucouleur mu doon troisième victoire am ci arène bi mu jóge ci Ousmane Toucouleur nag ba tey ci saison 2006-2007 ba bëre ceeg un certain Jaguar mu daal di ci daan Jaguar am ci quatrième victoire am ci arène bi jóge ci Jaguar nag bëre ceeg un certain Wulli ba tey ci saison 2006-2007 ba daal di ci daan Wulli jóge ci Wulli bëreg Boy Djiné daal di koy daan am ci nag septième victoire am ci arène bi enchaînement am ba tey bëre ceeg Boga daal di ci daan Boga mu doon huitième victoire am ci arène bi jóge fa nag dugg ci saison 2007-2008 ba ñu daal di koy jox Dame Kandji Tidiane daal di ci daan Dame Kandji mu doon neuvième victoire am ci arène bi Tidiane jóge ci Dame Kandji jël décision joxaat Wulli mi mu daanoon ci saison 2006-2007 ba revanche mu daal di ci bërewaat ak Wulli daanaat ci Wulli avec la manière jóge ci Wulli nag dugg ci saison 2008-2009 ba bëre ceeg un certain Pape Sène waaye malheureusement pour Tidiane Pape Sène def ko daan infligé ko cinquième défaite am ci carrière am Tidiane jóge ci Pape Sène ba tey ci saison 2008-2009 ba bëre ceeg un certain Ousa Sow numéro 2 mu daal di ci nag daan Ousa Sow numéro 2 am ci dixième victoire am ci arène bi jóge ci Ousa Sow 2 dugg ci saison 2009-2010 ba nag bëre ceeg Birame Guère daan ko jóge ci Birame Guère bëre ceeg Medoune Khoule 2 daan ko mu doon douzième victoire am ci arène bi jóge ci Medoune bëre ceeg Pape Tine Sandika daan ko mu doon treizième victoire am ci arène bi jóge ci Pape Tine Sandika nag bëre ceeg Ousa Sow daal di ci daan Ousa am ci nag quatorzième victoire am ci arène bi jóge ci Ousa Sow nag dugg ci saison 2010-2011 ba ñu daal di koy jox benn technicien bu ñu doon wooye Paul Maurice Tidiane Faye nag daal di fay bëre lu rëy daan ci Paul Maurice avec la manière signé ci 15e victoire am ci arène bi mu jóge ci Paul Maurice ba tey ci saison 2010-2011 ba ñu joxaat ko beneen mbër mu doon rivalam à l'époque ñu xaw a nduroo ni ñuy bëree ci technique ak xarañ ci bëre ñu ko doon wooye Pape Mor Lo Tidiane encore une fois daal di ci daan Pape Mor Lo am ci nag 16e victoire am ci carrière am dugg nag ci saison 2011-2012 ba ñu daal di koy jox un certain Balla Diouf bu Fass Tidiane Faye encore une fois daal di ci wone maninam daan ci Balla Diouf mu doon 17e victoire am ci carrière am Tidiane jóge fa nag dugg ci saison 2012-2013 ba bëre ceeg un certain Zos
waaye malheureusement pour Tidiane combat boobu def erreur fatale daal di précipité wu presque daaneel ci boppam ba toog Zoss daal di koy daan infligé ko nag 7e défaite am ci carrière am mu jóge ci Zoss dugg ci saison 2013-2014 ba bëre ceeg un certain Boy Sey waaye malheureusement encore une fois pour Tidiane ci kaw action la tenté benn prise bu extraordinaire ci kaw Boy Sey waaye malheureusement prise ba dafa raté encore une fois Tidiane daanaat ci boppam mu doon nag 8e défaite am ci carrière am mu jóge ci Boy Sey nag bëriwaatul ba ci saison 2016-2017 ba contre un certain Jokal waaye malheureusement encore une fois pour Tidiane arbitre bi dafa jox Jokal victoire par avertissement mu doon 9e défaite Tidiane ci carrière am Tidiane ba tey continuer cauchemar am bëriwaat ci saison 2018-2019 ba contre un certain Tonnerre daal di foudroyer ci kaw Tidiane infligé ko 10e défaite am ci carrière am kooku moo doon seen grand champion le professeur de Lansar Tidiane Faye.